du 4e étage. salaamaaleykum ma tënk ko ci wolof mbokku Sénégal maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen seedeel ne li ñu yittewoo ci suñu dund ci li ñu ci dese mooy góorgóorlu man ak ñi ma yàlla booleel ci liggéey bi nga xam ne séq nañ ko ak ñoom ci fii ñu koy defee ci tribunalu Ndakaaru nga xam ne ñu ngi leen fii dalal muy sama adjoint sama premier substitut ak sama collaborateur yi nekk ci salle bi ba lépp lu ñuy def wala ñu koy wax la cay jiitu ak la cay mujj dëpp ak li ñu mën dimbali ba ñu làq suñu ngërëmu borom loolu du lu ñuy wax lu ñuy jëf la guddi ak bëccëg ba tax na bi ñu xëyee le 9 février 2026 yàlla def ñu yëg na am na lu xew université am na ay ndongo yu fa nekk di jàmmarloo ak yenn ci takk der ya fa nekkoon ci xew-xew boo xam ne fa mu juddoo dellu si ci sax dafay xaw a jur yeneen wax ndax ñii dañu naan ñii waroon nañu def lii ñii waruñu woon def lii kan moo war a dugg kan moo warul dugg ban waxtu lañu war a dugg ak yooyu étudiant bi lan la waroon def lu mu warul def est-ce que war na jël grenade di ko sànni est-ce que war na jël cocktail molotov di ko sànni est-ce que war na jël fer boo xam ne chute fer bu ñu limi ba mu kii di ko sànni xeet googu yépp ay mbir la yoo xam ne suñ ci taxawee mën na jur werante boo xam ne du amal askan bi njëriñ te fi mu nekk li ñu ñor mooy jéem a góorgóorlu ci taxawaay boo xam ne la fa xew li ci gën a yitteel askan bi doonte lépp yitte la mooy ñu wax ci lañ ca xam ca na mu demee étudiants yi jàmmaloo nañu ak takk der ya nekkoon ca université Dakar jàppante bi metti woon na ay groupe yu bari ñu ngi fa woon groupe yi nekk Dakar groupe bu Thiès ak feneen lépp ngir maintien de l'ordre rétablissement de l'ordre ci kaw loolu bi ñu demee ba takkusaanu suuf ci la ñu jot xibaar boo xam ne nee nañu am na kenn ci ndaw ñi nekkoon ci université bi ñàkk na bakkanam ba waxtu boobu nag xamuñu woon lu waral loolu ci yenn anam la ñàkkee bakkan bi fan la nekkoon ci ban waxtu la ko ñàkk ndax dañu teg loxo ci moom ndax dafa am ku ko gaañ ndax dafa ba waxtu woowu amuñu benn xibaar bu leer ci yan anam la génne àdduna lu mel noonu su amee ci yoon li ci yoonu Sénégal wax mooy am na ci wàllu àtte foo xam ne yow mii àtte sa xam-xam su fa yamee yoon daf la sant ne la am na koo xam ne moom ngay mottali koo xam-xamam te kooku expert lay doon ca domaine am problème mu Sénégal ci li ma jàpp man mooy àttekat yi ñu ngi àtte médecins yi ñu ngi faj professeurs yi ña ngay jàngale ñeneen ña war a def la ñu war a def ci seen domaine ña ngi koy def mais ñi nga xam ne àttekat lañu tey médecin lañu suba leneen lañu ëllëg xëy na ñooñu ñooy lëmbe xel yi bay tax su yu mel ni amee ku ci nekk jéem a dugg ci porox ndoll pour wax ci loo xam ne mën na bañ a dëpp ak li am ñenn ñi ñàkk xam moo koy waral ci ñoom ndax xëy na seen xalaatu bopp la ñuy demee ba suñu xamee mën nañu dellu si ba ne man xamuma woon comme xamee naa ko nii dinaa wax li am mais am na ci ñoo xam ne mën nañu xam li xew waxee ko neneen ngir xëy na am ci seen jubluwaayu bopp bari na it ñoo xam ne dañoo xamul sax lu xew wax ji moo leen di yóbbuwaale ñu wax te duñu xam li ñuy wax lumu ki ñuy wax ci moom kumu mbir mi nu dara duñ ko ci xam loolu waral na ma ñëw tey toog jàkkaarloo ak askanu Sénégal wax leen ne réew mi ñoo ko bokk li koy defar ñun rek ñoo ko mën defar kenn du jóge ci biti defaral ñu li koy yàq ci suñu roxo rek la mën jóge te suñ koy yàq kenn du jóge ci biti ñëw di ñu jàppale pour ñu bañ ko yàq
kon defar ko rek moo ñu war defar boobu nag daf ci bokk su mbir xewee ñu saytu ko xool nu mu demee seet lan la d'abord seet ñan lañu tuumaal jàpp ne ñoo ko def li yoon wax su fekkee war nañ leen ko teg ñu teg leen ko ba ñoom dootuñ ko def keneen ku ko naroon it soo gisee li ñu tekki dootoo ko mës a def lii mooy taxawaayu justice ci réew te justice boobu daf ci am benn pàccam boo xam ne moom la ñuy tuddee justice pénale justice répressive pàcc boobu yoon daf ko dénk benn kilifa ci yoon bu ñuy tuddee procureur de la république nga xam ne moom mooy li ñuy tuddee garant de l'ordre public maanaam moom mooy saytu nekkinu askan bi ba kenn ku ci nekk soo tëddee nga nelaw mënalu ko boppam dafa am ñu ko yoon booleel ñu koy jàppale ci liggéey boobu muy police ak gendarmerie rek ñu mel ni ñoom lu mel ni bi mu xewee damay yëkki sama téléphone woo police ak gendarmerie rek ñi nga xam ne ñoo ma war a mën a taxaw ci liggéey boobu ngir ñu xoolal ma li xew université gannaaw bi ñu ci sottalee ñu xoolal ma lan moo ca am ak lan lañ ci xalaat delloo si ma xabaar bi ngir ma mën a jël samay dogal defee nañ ko ni ma leen ko sante woon li ma ci sant commissaire sûreté urbaine sant ko ci commissaire DIC di leen delloo njukkal ci seen liggéey ndax ba tey jii may wax ak yéen ba fii ñu toll liggéey bu mucc ayib lañ ma defaral ndax liggéeyu enquête procureur moo koy diriger moo xam police la ko jox moo xam gendarmerie la ko jox moo xam yeneen administration yi douane ak yeneen service la ko jox lu ci mënti am ca pandaw la cay juddoo xarañu enquêteur bi ci la bokk waaye taxawaayu procureur moo ci jiitu police suy enquête police procureur ay taxaw police suy entendre gendarme procureur ay taxaw gendarme suy entendre police procureur mooy taxaw gendarme suy entendre gendarme procureur mooy taxaw ma ne leen léegi gendarmerie Ndar ba ma joxoon enquête Fallou Sène lañ ma ca defaloon di enquête ci ay gendarme nañ ko defee woon ci fukki fan moo ñu mayoon ñu xam lu xew ci université ba toppatoo dossier bi jëyi ji ñu xam kan lañ ko mën a teg ci kawam ba dajale dossier bi joxoon ko ca jamono yooyu procureur Ndakaaru ba fi mu nekk nii xamal nañu ma ne enquête boobu bi ñëwoon Dakar pare na juge d'instruction bi jëloon na dogal ba delloo dossier bi attekat bi ba le 26 juin lañ ko war a àtte incha allah ba tax na ma jël enquête bi kon jox ko DIC ak sûreté urbaine ñoo may enquêtal lépp lu jëm ci coow leeg jàmmarloo bi lan moo xew kan moo ko organisé est-ce que am na ñu ko planifié bañ koy planifié naka lañ doon jokkoo est-ce que dañ doon jokkalante est-ce que dañ doon jëflante xeetu yooyu yëpp enquête boobu mi ngi dox jot nañ ci teg loxo ñeenti nit ba indi nañu leen fi incha allah suñu yàlla may kattan may ñu fekkee ëllëg dinañu leen jébbal juge d'instruction ñu commencé enquête ci ñoom xool mbir mi ndax ci ñoom la yem wala ndax gën na yaatu la muy jur nag ca juge ba lay dépendre parce que moom la ñuy dénk enquête bi moo koy xóotal mais tekkiwul ne moom sûreté urbaine pare na mu ngi continuer enquête am continuer boo xamante ni ci anam yi mu koy defee mooy yaatal pour xool gannaaw ñooñu nga xam ne ñoom la ñu wax ne doon nañu organiser ak planifier ba teg jëf joo xamante ne ni xëy na yoon tere na ko ba mu am lu mu jural ñenn ca ña fa nekkoon waaye it lenn ci alal ja fa nekkoon moo xam ay bâtiment la moo xam ay oto la noonu lay defee enquête boo xam ne daf koy wëlbati jëmale ko ci takk der yi nga xam ne ñu ngi woon ci université fekk étudiant mu sol saagam yor bagage am di dem nga pàdd mu daanu jël lacrymogène dóor ci boppu étudiant mu gaañu wala fekk moto bu gaare nga ñëw dóor mu daanu nga yàq ko enquête boobu mu ngi dox ñu ngi koy seet pour xam ñi def loolu ñan la fan la ñu ko teg ak lan lay yoon di jëflante ak ñoom beneen enquête bi DIC moo ko def DIC division des investigations criminelles ñoom it bi ma leen joxee cër boobu ne leen xoolal leen ma gannaaw bi sûreté urbaine di def enquête bi gën a yaatu ci li xew université yéen xoolal leen ma enquête ci faatuk Abdoulaye Ba ñu ngi jàll ay mbokkam di leen massaw di massaw université di massaw fac médecine di massaw xalewu étudiant yépp di massaw réewu Sénégal yépp parce que ci réew mi la bokk te mënoon na doon ëllëg médecins yi gën a mag ci réew mi
ñuy masawu ñëpp loolu rek déjà war na tax ñu amel ko ñun waru garu saytu bali xew ñu leeral ci kaw loolu le DIC tàmbali enquête am première chose ñi xam enquête yi yëpp xam nañu ne noonu lay demee su mbir xewee nit gën a àdduna li ngay njëkk a def mooy jël jébbal ki nga xam ne moom lay yoon wax ne moom ngay jébbal dossier te suñu boroom gàll ci loosam waru garu lépp lu jëm ci doomu aadama la dale ca catu karaw ba ci tànk bi moom rek moo ko war a mën a leeral muy médecin ñu leen di nuyu di leen sargal ci seen métier bu metti rawatina les médecins légistes ñëpp xam nañu ne am na jaami yàlla yoo xam ne su leen joxee ganaar mënuñu ko rendi médecin légiste jëmmi doomu aadama lay ubbi di xool li waral faatu gi am ku mel noonu du def liggéey def rapport yamatul ci certificat de genre de mort boo xam ne daf lay wax de façon assez sommaire lan moo waral nit ki génn àdduna wu nit ki nga xam ne conclusion rek la ci def mais ci gannaaw loolu mu defaral la un rapport d'autopsie décrire la ce qu'il a constaté examen interne examen externe jóge ci defal la ay photo wan la nit ki nu mu meloon génne la jëmmam xotti lu ne mu génn la wan li mu def ci liggéey mu pare nga nekk dama koy xotti sànni ci poubelle bi waxatuma la nga naan dama koy contester médecin mooy expert moom la ñuy jox dossier ne ko wax ñu kii faatu gi ci wàllu yaramam lu ko waral faatu gi ci wàllu yaramam loolu médecin di liggéey dafa am hémorragie interne wala dafa def crise cardiaque arrêt cardiaque wala dafa am AVC wala dafa am ni ñu signé tous les jours ñu signé ay certificat de genre de mort certificat au fait d'inhumation yu dul jeex tous les jours médecin bi def genre de mort jox procureur mu signé certificat au fait d'inhumation tous les jours et on n'a jamais remis en cause les conclusions de médecin jamais su ñu demee procureur juge d'instruction su demee ba rapport du médecin doyu ko dafay ordonner beneen autopsie mais ba médecin bi defee rapport am ci saa si le procureur signé certificat au fait d'inhumation jébbal mbokk yi néew bi ñu dem denc ko loolu mooy li mu def lépp d'accord nañ ci amuñ ci luñ ci wax explication bi nag léegi le procureur di def boole ko ak enquête am moom lan moo ko génne cause u décès médecin moo koy génne ci xam-xamam ci wàllu nit ki ci wàllu jëmmam ci biir ak ci biti lu ko faat mais cause yooyu dañ koy dëppale méngale ko ak li ñuy tuddee circonstance su décès bi maanaam jëf ji naka la demee taxawaay bi nu mu amee xew-xew bi nu mu demee xew-xew bi nag pour ñu xam ko police rek moo koy def wala gendarmerie médecin du ko def police ak gendarmerie seen liggéey duñu ko def encore une fois te du ci ndigalu procureur de la république loolu na ci ñëpp dalal seen xel na ci ñëpp dalal seen xel police bi ma jox dossier bi nag bi ñu commencé enquête bi ba jot rapport d'autopsie bi nga xam ne dañuy fekke autopsie bi te yu mel noonu su amee mbokk ki génn àdduna sax dañ koy boole ci autopsie bi ci kaw loolu am na mbokk bu jege boo xam ne bokk na ci bi ñuy def autopsie teewe na ko pour lépp leer médecin du def rek dañuy woo mbokk ki génn àdduna su amee ku nangu ñëw teew te ci cas bi am na ci ko nangu ñëw fekke na autopsie bi ñu tàmbalee ba bi ñu tàmbalee bi ñu paree ba commissaire DIC bi ma jox enquête bi tàmbali déglu nañu mën a déglu ñëpp bare nañu du ma lim ñëpp te du ma tudd tur tamit vous comprendrez cela mais ñi ëpp solo ci ñi mu déglu mooy ñi bokkoon nekk ak Abdoulaye Ba parce que mën nañu ne médecin bi def na document bi de li ñu ci gis xale bi dañ ko dóor parce que ku ñu ne poumon bi bëtt na xol bi def na lii côte yi toj na non loolu dóor rek moo ko mën légitimement nit mën na ko def ñu comprendre ko mais su fekkee bàyyi nañu xel ne loolu médecin bi def dañ ko war a dëppale ak li enquêteur bi di def pour seet loolu ko dal ci yan anam la ko dale xel yi dina gën leer ci ñu xam ne li ko dal kat mën na bañ a jóge ci ay dóor te cas bi noonu la demee comme on dit cette histoire douloureuse terrible et tragique s'est déroulée dans un contexte qui a permis aux enquêteurs d'établir de façon formelle qu'il n'y a jamais eu de contact physique entre Abdoulaye Ba et les forces de défense et de sécurité. Jamais.
mën naa joxe ay cas yu ay exemples yu bare ci ay audition ci vidéosurveillance néeg bi doon tàkk ba nga xam ne policiers yi suñu amoon yéenewu dugg sax ci bâtiment bi parce que ba tey ñu ngi enquête seen ndax dugg nañ ci bâtiment bi ak fan la ñu am suñ ci duggee mais même suñu amoon yéenewu dugg ci bâtiment bi couloir bi jëm ci chambre 83 bi Abdoulaye Ba dëkk ak chambre 85 bi doon tàkk couloir boobu kenn mënu fa jaar kenn ci ñi bokk ak Abdoulaye Ba nekk bi ñu ko dégloo nee na moom bi mu gisee saxaar bi dugg ba mu tijji bunt bi pour xool lu xew lampe torche am la taal torche téléphone am pour mën a am lu mu gis ci couloir bi ndax lépp ñuul ak fumée biy jóge ci néeg bi di nekk ci couloir bi donc takk-takk bi jóge ci néeg bi saxaar bi jóge ci néeg bi ñoo dugg ci néeg Abdoulaye Ba ak moromam yi mu fa nekkaloon juróom-ñeent la ñu woon 9 ils étaient 9 Abdoulaye Ba n'était pas seul dans la chambre ça j'ai oublié de le dire ils étaient 9 dans la chambre ñoom juróom-ñeent yooyu ñaar yéeg nañu ci lu ñu amandi encore une fois ci enquête ñaar yéeg nañu ci kaw parce que seen yenn moroomu étudiants yi nekkoon ci terrasse bi tal may nañu leen loxo ñu yéeg ku xool image gis nga ko ñaar wàcc nañu 3e étage parce que seen taille may na leen bi ñu jàppee ci fenêtre bi wàcc nañ 3e dugg ñeneen ñi dañu tëb am nay fracture entorse lu ne am na ci am nay blessure ku gaañ ci bët yëpp am na malheureusement ñoom ñëpp dañu tëb mooy nga jóge ci kaw jafandu bàyyi sa ñaari tànk ñu wàccandoo nga dalandoo ci suuf ci ñaari tànk yi moo tax ñii seen tànk foxoj na ñii seen digg metti na ñii seen bët metti na mais Abdoulaye Ba yàlla na ko yàlla yërëm bi mu jógee ci 4e di jéem a tëb ba jàpp soo leen xoolee image bi dafa mel ni ku xaw a rëcc donc suñu doon wax tëb du ñu wax ne moom dafa tëb dañu naan moom dafa daanu boobu moo koy yóbbee bi muy yegg suuf côté càmmuñam moo njëkk dal ci goudron bi dal boobu mu dal moo waral dégâts yi am ci yaram dóor su fekkoon dañ ko war a mën a jàpp parce que enquête du yam ci loolu moo tax bàyyi leen ñi enquête ñu enquête bés boo leen amee xibaar yépp ñu teg ko ci table ngeen commenter apprécier procureur amul droit commenter day interpréter te même en matière pénale interprétation bi muy def c'est très strict ci fee yi lay yem fee yooyu nag moo génne ne même suñu demoon ba war a jàpp ne dañu ko dóor rapport yi médecins yi def ci lay ñëwaat pour wax leen ne leen amuñ ci lenn luñ ci douter mënul nekk sax loolu mënul nekk xëy na phrase bi nekk ci communiqué bi la ñenn ñi comprendrewul te c'est du français basique très basique. Les éléments d'enquête disponibles ne permettent pas de corroborer la rumeur faisant état de violences exercées sur Abdoulaye Ba li tubaab la li ñu jot a am mayewul ñu mën a dëggal ne comme ni ko ñenn ñi di waxee Abdoulaye Ba def nañu ci moom ay bunduxataale ki torture ki duma amul suñu yemoon ci rapport médecin bi rek nit mën na ne lii kat moo am dañ ko dóor mais su fekkee gis nañu ne yaram médecins yi amuñu trace de violence à part quelques égratignures légères ay plaie 3 centimètres 5 ak yeneen yoo xam ne daanu bi xëy na moo ko waral mënul nekk leneen blessure yépp ci biir la suñ demoon ba war a jàpp ne dañuy seeti leneen lu wane ne dañ ko dóor dina am ay góom yu bari ñu gis ci yaram moo xam dóor nañ ko koros bopp bi toj na moo xam padd nañ ko yaram bi xolleeku na mais rapport d'autopsie bi comme ñu bari yor nañ ko ba koy circuler ko partager xool leen ko li ngeen di gis ñaari mbir la examen externe ngeen gis ci lu méngoog ay dóor ñun gisuñu ko ci bés bu ñu demee ba soxalaat ci xalaatu médecin bi dinañ ko laaj ko ci xalaatam parce que moom c'est lui l'homme de l'art blessure ci yaramam ci biir presque 95% des blessures et là le médecin l'a dit dans les conclusions. Il l'a dit dans ses conclusions. Le décès na ma ay mbokkam baal parce que li mënul ñàkk ndax leeral rek lañ ci jublu le décès résulte d'une hémorragie interne abondante ba tey gisuñu wax interne abondante
avec état de choc consécutif à un ensemble de contusions cérébrales et thoraco-abdominales, les lésions, ça c'est le médecin qui le dit dans le rapport, les lésions siègent sur la zone postéro-latérale gauche. li muy firndeel dëggal ko mooy daanu bi mu daanoo côté càmmoñ gannaaw bi mu jógee ci kaw di wadd di daanu ndeysaan ba xaw a incliné wu ak côté gauche moo waral li ëpp ci ay blessures yi nekk ci biir yaram bi côté gauche la nekk. léegi nag loolu soo ci boolee gisuñu dara ci biti ci yaram bi ñi mu bokkal nekk am na ci ñoo xam ne déglu nañu leen am na ci ñoo xam ne nii may wax ak yéen ñu ngi leen di déglu am na ñoo xam ne déglooguñu leen promettre nañu demain ñu ñëw ñu déglu leen wax nañu ne néeg bi doon takk chambre 85 bi doon takk moo leen mujj dugal ci coono boo xam ne saxaar si mu jur mu juddoo ci gis pour gis mënatul nekk parce que couloir bi yëpp lëndëm na te sax takk-takk bi mi ngi génn ci couloir bi amuñu fu ñu jaar ci côté couloir pour génn ci escalier ba amuñu fu ñu jaar ci côté issue de secours parce que dañ ko scellé ba tax na benn buntu moo leen dese woon pour jéem a mucc mooy palanteer bi la ñu jaar tëb gisuñu police gisuñu ko niroog police lii ñu bokk ak moom nekk tëbandoog moom ñoo ko wax ba tax na loolu ñu mën a tuddee ci enquête preuve faat bakkan te tey ko ñu koy woowee meurtre wala preuve faat bakkan te tey ko boo xam ne dafa ànd ak waajal ko nag ñu koy tuddee assassinat wala faat bakkan boo xam ne tayoo ko sa jubluwaay ak sa yitte moo doon gaañ waaye la mu la jural ëpp na weesu na la nga ci xalaatoon mooy gaañ bi nga yitte woon def nit ki suñu borom nattu na la bakkanam rot ñu koy tuddee coups et blessures ayant occasionné la mort sans intention la donner sans intention la donner xeet yooyu yépp ci wàllu yoon fii may waxe ak yéen amuñu ci enquête bi élément bu ñu war a mën a sukkandiku ba tax ñu ne xeet yii ma tudd dinañ ci mën a sukkandiku ci benn pour jéem a jàpp nit naan dañ koy topp boobu moo jiitu beneen bi moom lay daanele dañu ko faat assassinat la préméditation am na wala déet meurtre la coup mortel wala lu niroog loolu le résultat est le même xale bi génn na àdduna metti na ñëpp te nous lui devons justice. pour ça yoon moo may procureur ci liggéeyu qualification mu xool jëf ji fi ne ban infraction la méngool ci code pénal code bi xeeti jëf yi nit mën a jëf ngir jël bakkanu jàmbur yi ci nekk bare na benn bi nga xam ne xalaat nañu ne mën nañ ci sukkandiku pour continuer suñu enquête te ci la ñu nekk nii mooy ñàkkul ne takk-takk bi takk su amul woon moom du soxlaw jaar ci palanteer ba loolu di ko dal kon su fekkee takk-takk boobu soit grenade moo ko waral parce que nee na leen enquête baa ngi dox ba léegi soit cocktail molotov moo ko waral parce que néeg boobu am na fa chambre ñu fekk ay matériel cocktail molotov ay flamme ay mèche ay bouteille ay liquide moteur essence am na ci couloir boobu ay néeg yu ñu fekk loolu pour cocktail molotov su fekkee moo ko taal su fekkee court circuit enquête baa ngi def réquisition yeeg yëpp def nañu di xaar résultat yi su loxo nekkee ci gannaaw loolu ki ko def jëfam même su fekkee de façon directe taxul xale bi génn àdduna de façon indirecte moom moo tax mu génn àdduna ndax loolu su amul woon tëb du am bali ci juddoo di ci juddu dinañu seet kan la ak fu mënti bokk ñu teg ko ci yoon li yoon santaane ñu teg ko beneen buntu bi nga xamante ne ni aussi ñu ngi koy saytu mooy buntu bi ñu aménagé woon teg ko ci 4e étage pour su jëyee amee nit ñi war fa mën a jaar mucc ñu koy tuddee issue de secours ci wàllu woowu xale yi bi coow li amee ba saxaar si xaw leen sonal ba muur leen ba dugg ci néeg bi amuñu pexe jéem nañu xool fu ñu jaar ñu gis ne buntu boobu dañ ko sele kan moo ko sele lu tax mu sele ko ñu ngi ci gëstu li tax jot nañ ci amagul début solution début réponse mooy pour des questions de sécurité mais
est-ce que pour des raisons de sécurité war nañu mettre en péril la sécurité des étudiants loolu ñu ngi koy gëstu su fekkee ça n'a pas répondu à la réglementation et que cet acte d'imprudence a pu être la cause même indirecte de ce décès ku ko mënti def ak foo mënti nekk enquête bi dinañu ko xóotal pour seet la pour boole la ci suñu enquête justement fii daal la ñu toll ma ne woon naa janoo ak yéen jox leen ko ngeen xam ne suñu yitte ñun ñëpp du yàq defar la te nit lu mu doy waar ba yitteem war koy yóbbu ci muy def naka sudul noonu ca la ko ca xelam may mu nangu ko wala la ko xolam may mu am ca fit fu ñu dundee ba ne bakkan rot na ñëpp war a taxaw dellu ci yàlla te xam ne mënoon na dal suñu njaboot mënoon na dal suñu jëmm yi moo tax ku mu dal ci njabootam ñëpp war a taxaw ànd ceeg dal ànd ceeg màndute gëstu ko ci anam yu leer ñu xool li xew lan la dëgg gi fan la féete ñu teg ko ci yoon teg ko ci tabal ji fexe ba lu mel nii définitivement dootul amati Sénégal 1993 la dugg université année invalide ndax yu mel nii 1998 ñaari magistrat yoo xam ne ñi ngi fi kii pavillon F la tëbe kii pavillon A la tëbe double fracture ay magistrat lañu actuellement ba tey loolu moo fi xew jaadu nañu taxaw ñun ñëpp xeex ko mu jóge fi te li tax mu jóge fi mooy ñu bàyyi nit ñi ñu def seen enquête leeral ko responsabilité yi ñu situé leen policiers yi su fekkee am nañu ci bokk ñu seet ñan la commandement bi su fekkee am nañu ci juum ñu xool lan la ñooñu seen i kilifa xëy na nañ ci def la ca war côté étudiants yi su fekkee am nañu ci bokk ñu xool ñan la côté responsable COUD su fekkee am nañu ci bokk ñu xool ñan la enquête bi exhaustive décision yi ñu ci war a jël ñu jël ko Sénégal am jàmm suñu borom wàcc fi xéewal ñu ngi leen di sant leen jéggalu asalaamaaleykum wa rahmatullah. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur